Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm bismillahi taala bëgg a ñëw ci ay leeral yu am solo yoo xam ne débat la ndax dafa am benn vidéo bu génnoon jamono yi ay bambara yoo xam ne dañuy traduire alquran ci seen làkk bambara bind ko ci di ci julli am nag ñenn ñoo xam ne dañoo contre loolu ne loolu kenn waru koo def loolu nag moom discrimination la bot de konte xeet la ak gën a lent la te yàlla borom subhanahu wa taala nee na woon inna akramakum indallahi atqaakum yàlla borom subhanahu wa taala alquran daf ko masa wàccee ci làng yépp téere yi mu joxoon Seydina Moussa joxoon ko Ibrahima joxoon ko yonent yi fi jaar yépp loolu lépp alquran la woon waaye ci beneen làkk lañ ko doon jànge booba du woon arab bi te booba dafa daganoon dafa waale woon ñu jaamu ci yàlla ñoom ba jóge fi dem àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee itam di arab yàlla wàccee alquran waaye quraanan arabiyan la wax kon dañ koo arabal ngir yonent bi laxalakum taxqiluun ngir ñoom ñu mën a comprendre ñoom saxaaba yi waaye comme nag kaafatan linnaas la ko yàlla wax yàlla dafa ko wax dama laa yónni ci nit ñëpp ci umma bi yëpp umma bi nag sooseen ci biir joolaa tukulóor wolof xeet yëpp a ngi ci biir te ñoom ñëpp dañoo am seen droit seen àq la ci ñu dégg alxuraan jàng ko xam ko mën koo jariñoo waaye bu ñu leen ko fekkul ci seen làkk jàngal leen ko duñ ko mën a xam duñ ko mën a jariñoo am na ay doomu aadama yoo xam ne dund nañ fi ba jóge fi ci kaw àdduna ci suuf te lañ doon jaamu yàlla xamuñu ci dara ndax lan xamuñu ne baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin li muy teqi mooy yàlla yow rek laay jaamu te yàlla yow rek laay dimbali ko am na si ñoo xam ne boo leen waxoon loolu ngay wax dañ na la fan laa waxee loolu yàlla waaw yow yaa wax yàlla na ko yow laay jaamu yow laay dimbali ko ba pare génn nga ci yaa ngi ci leneen yaa ngi dimbali ko ay béjjën ki xar fa xuufaa ki raar ak ñoom seen yooyu saafara ki sunguf ak yooyu dana la fu mu ko defee nga ne ko yaa waxoon yàlla ci bi ngay julli ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin du ci xam dara kon dañuy julli ci ignorance dañuy julli noonu nit ñi di wax ñuy wax rek nga gis koo xam day dund ba faatu lam doon julli di ko wax yàlla contrat yooyu mu doon signante yàlla du ci xam dara moo waral li ngay wax te xamoo ko balaa nga ne boo ko weddee du la wàññi dara doo ci xam dara doo ko yëgal sa bopp du la metti du la def dara ndax la nga doon wax xamoo ko waaye bu la wóore ne yaa wax yàlla ci sa làkk ci sa lamañ nga xam li ngay wax mu wóor na ne yaa wax yàlla ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin wax jooju doo ci gaaw a génn kon nit ñi dañ leen war a jàngal alquran ci wolof jàngal leen ko seen làkk ñu di ko jullee di ko defee insha allah di ko jariñoo loolu lañ bëggoon a indi ci ay leeral ndax yàlla borom subhaanahu wa taala moo ne wa man aslama wajhahu lillaahi wa huwa muslimun waaye wa huwa mu'minun képp koo xam ne jël nga sa bopp nga jébal ko yàlla borom subhaanahu wa taala muslim nga waaw muslim nga siif ak leneen moo ci mën a nekk ñoo ci yem waaw boo jébbalee sa bopp yàlla rek jullit nga waaw te yàlla nee na wa ma arsalna min rasulin ila bi lisaani xawmi loolu itam yàlla moo ko wax nee na yónniwuma benn yonante ci lu dul dama leen jox seeni droit bu day ne ci làkk bañu làkk ca laa ko yónni mu wax ak ñoom communiquer ñoom ci làkk boobu parce que seen droit la nit ñi waroo leen di wax loo xam ne yow ñoom duñ ci xam dara ba pare nga bëgg leen cee duma di leen ci teg ay duma ak ñoom seen yooyu kon yow yaa leen mu jàgg tooñ te yàlla inna Allaaha laa yazlimu naasa walaakinna naasa yazlimuuna anfusahum yàlla du tooñ nit ñi ñooy tooñ seen bopp waaw yàlla tooñul kenn nit ñi ñooy tooñ seen bopp moo waral yàlla bañ a tooñ nit ñi tax na bu yónni ab yonante sax da koy yónni ca làkk ma nga xam ne làkk boobu dañuy làkk pour ñu mën a dégg comprendre tey nag yonante bi jóge na fi arab yaa nga fële yeneen xeetam fi yeneen làkk nga fi te alxuraan moom dañ ne kaafatan linnaas la yonante bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko yónni ci nit ñëpp kon droit doomu aadama yi la ñu traduire leen ko jàngal leen ko seen làkk ñu mën cee julliti ci jaamu yàlla te yàlla dégg na làkk yëpp nangu na jaamu yëpp bu dee jaamu ga gu set gu sell la gu ànd ak tawxiid bu mat sëkk ginnaaw bi jaamu yàlla bi kenn lay yàlla
Baye Saliou Ndiaye moo leen doon defal waxtaan bi incha allah ñoo ngi ñëw léegi nag ci vidéo bii nan bi ci kanam andil leen ko bi nga xam ne nan la ñuy jullee ci wolof asalaamaaleykum wa rahmatullah